عليهم وأنصرتهم أم لم تنصروا لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وهو سميع العظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. tey jii de war na maa génn tey jii am fu ma dem nga xam naa ñii bu ma leen bàyyi si kër gi xam naa bu ma ñëwee moom même bu ma amul ay coopération tamit dinaa bëri ay kalaamay man ñii nan lay def ak ñoom léegi rakk ji roy na ba daax man rakk ji sax ma léegi damaa jaaxal ki bi ñu koy indi fii dawul wax waaye baax xaaral naa leen dénk yàlla rek daam moom xam na la def daam moo gën a dof koo xam ne du changé mu li du texit li dof la fii dina dem dalal xel bu soobee yàlla dina fa dem. ana ñii sax rakk ji. waaw sëñ bi. yaa ngi si jàmm. yaa ngi tamit léegi damaa war a génn. mais daam nag xam naa du nit yow mii nit yaa war a nitee dégg nga kaamil bi nag dugalaat ma ko si biir. xam naa fa ma jëm dama fay jëm sax damaa xaw a sori baax na waaw maa ngi dem. waaw. yoo xam ne kenn mënu leen rek baax na ma dem si gis ñëw moom daanaka moom daal di laa ko def. bu kenn dugg si kër gi de. waaw baax na kër gi bu si kenn. waaw jërëjëf wóoru naa la. waaw baax na maa ngi leen. waaw saal bi tamit bu si kenn bu saal. waaw incha allah baax na waaw. sëñ bi moom bari wax. ah sëñ bi loolu la wax. non waa rakk ji daal man rakk ji jaaxal na ma defoon naa ne moo gën a nit a daam sa moo gën a dof daam rakk ji rakk ji rakk ji rakk ji waaye lii du nelaw kii est-ce que deewul si biir kii xanaa nelawul seet te ndax ñi mënut a nelawee nii kii nelawul kii est-ce que deewul si biir waaye doomu jaamu bu deewee fu ma jëm ah sëriñ bés laa doon woote de waaye rakk ji waaye doomu jaamu ji dee na si biir seet kii xam naa koor gee métti waaye kii man koor gi tàng na premier fan koor mu mel nii waaye yàlla baax na xéewal la. rakk yi ah man de ñii amal na. waa sëñ bi. daam lay def fii. daam de man rakk ji laa bëgg bay bëgg a dee. rakk ji foofan la ne si biir. yow de rakk ji man bu ma yëgoo yow laa bàyyi si kër gi. waaw man nga fi waroon a bàyyi nag. waaye yow rakk ji daa taxit man maa nga tane. ah rakk ji de man jaaxal na ma. fii. gi da kaa tëj maa fëgg ba sonn sonn naa fëgg naa ah waay gi da kaa tëj bul yàq li xaar rek am naa solution xaar. solution lan mo xanaa daal tëbi mo kër bi dem ni daaji bundu. ni nga daaji bundu baal solution la. wajal li nga ay solution yow mi yaa gën a daf rakk ji de daaji bundu yow lii mën ngaa daaj waaye lii li yàq sama bundu bi sëñ bi lii kenn kiiwu ko.